bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki Sénégal yëpp noo ngi nuyu ñëpp ci turu Cheikh Mouhamadoul Mountakha di sant ñëpp di jaajëfal ñëpp. jataay bi itam li ko waral mooy na mu daan demee rek sëriñ bi bokkam yi mu àndal liggéey bi waxtu wu amee lu mu leen war a defloo ci liggéey bi da leen koy defloo ñoom it dañ koy def defee rafet ngir sawar ca ak bëgg ànd ak moom liggéey bi ak yéene ko ndam. loolu moo tax ñu toogaat nii ci sëriñ Maam Mor moom sëriñ Fàddilu sëriñ bi yónni ko ay kàddu yoo xam dafa jëm ci bokki rek jullit yi waate na bokki sénégalais yi nga xam ne liggéey ci tool yi day seen wàll mu bëgg leen a jox ndigalu tàmbali tool yi. sëñ Maam Mor nag bokk na jëwriñ yi nga xam ne sëñ bi da koy liggéeyloo ci liggéey bi te lu mu ko ci defloo da koy def ak yéene ak Pastef rafetal ko matal ko sëkk. loolu moo tax sëñ bi yónni ko ngeen mu jotliwaat ay kàddoom jotliwaat ndigalam kon ñëpp bokk ko déglu te parce que yéene jafe incha allah. bokki jullit yi ñuy jàkkaarlool bokki taalibe yëpp noo ngi jéggulu di jottali ay kàddu yu bàyyi ko ci ku tedd ki Cheikh Ahmadoul Mountakha al xalifatul am li tariqatil muridiyya moo boole ak sëriñ Cheikh moom sëriñ Abdou Latif ak sëriñ Mountakha Mbacké moom sëriñ Maam Mor Pakala ngir niñ ko defee woon daaw ci waxtu wii ñu doxewaat ko nañ ko doxe woon te moo di daaw waxtu wii daa tombe woon ak ñu war a doon a joxe njàngum alxuraan mi ci weeru rajab ba mu tombe woon ak waxtu wi mu waroon a soññee liggéeyub tool yi mu ni woon kon ginnaaw daf may wooteloo njàngum alxuraan mi nañ ca boolewaale woote waale ñu tàmbali liggéeyub tool yi moo waral ren jii bi nga xam ne xaw nañu am ab sore tuuti mu wax ne dafa bëgg ñu wax ko nañ ko waxee woon daaw mu xam le ni ginnaaw bu mu nuyoo bokki jullit yi nuyu bokki taalibe yi sant leen gërëm leen ci ndigal yi nga xam ne mi weesu na te yëpp ñu jëfe ko nam ko bëgge mi ngi leen di ñaanal taalibe yi tawféex ak taysiir di sant bokki jullitam yëpp ci nangu gi nga xam ne lépp lu mu woote ci lislaam ñu fekk ko ca di sant bokki taalibe yëpp nga xam ne lépp lu mu woote nga jëmmi Sëriñ Tuubaa ñu fekk ko ca loolu moo waral mu ni nañ jot la ay kàddoom wax ni dafa bëgg altine ji ñu jëm di fukki fan ak juróom-ñeent ci weeru Sha'ban ñëpp ñu ànd dellu ci yàlla wakkirluwaat ci moom joxaat suñu bopp Serigne Touba gën ko koo jébbal gën a am dolli suñu yaakaar ci moom gën a rafet njort ci lim nu dig lépp nu tekke suñu bët te lay ñëwit noonu lay mel wala nu ko raw nu àndaat kon yeesalaat sunu taalibe ci moom fetliwaat sunu laxasaay ci moom wëlbatiku nag li nga xam ni mooy yor réew mi moo ni tax nu mën a jaamu yàlla mën a tax nu def sunu liggéey nañ ko bëgge muy dellu ci tool yi liggéey yi ñu tàmbali ko mun nag dafa bëgg bu altine bu ku xëy nañ ko daan defee rek nga xëy ci tawasul bi nga xam ne ci la si moom mooy lépp sëriñ muy alxuraan ak xasaayid ñu tàmbalee ko lu waay man mu jàng ko bu xëyee dem ca tool yi def ko tàmbali muy loo xam ni lam ci jublu mooy waxtu wii lañ ko daan def mu bañ mu romb te defuñu ko kenn ku nekk nga am pësteefub altine ji mooy sa tàmbali liggéeyub tool noo ko tàmbalee nag baax na noo ko tàmbalee ci bis boobu rek baax na boo ci amee yéene mu wax ni kon ñiy bay ñëpp ñi dem ci tool nañ daal dellu ci tool yi tàmbali ko noo ko tàmbalee baax na ba saa yoo ko mën a àggale waaw noonu la ko waxee. alxuraan ji itam li tax mu boole ko ci moo di lam waxoon ca woote alxuraan bii weesu bayit yi mu nu joxoon ñu jàng ko muy barakatul quraani tahmil qaari'a mimma minal balaa takunu taari'a loola lam nu ci diggoon noo ngi koy gis yàlla na gis gi yokk ndax dafa xam ne barkeb alxuraan jàng alxuraan li muy indi ci doomu aadama yi moo di lépp loo xam ne balaa la buy ñëw kiy jàng alxuraan suñu borom dana ko ca aar lépp loo xam ne lii itam kenn xamul fu mu jógee te kenn xamul fu mu yem
bu dee boo dee jàng alxuraan te sax ci suñu borom dana la ca aar loolu moo tax mu ñu ci soññ kon nag ñu dégg ko noonu loolu rek moo doon waxtaan wi mu ne na ko ñëpp jàpp yëmaliwu koy nag ci ñi dem ci tool yi rek di ruuji waaye mboolem fu waay nekk di liggéey te la ngay liggéeyee la nga ci jublu mooy loo jaamoo yàlla ak loo jox addiyee sëriñ bi foo mën a nekk bu dee kuy jaay la bu dee kuy sàmm la bu dee kuy yeexantu la moo xam kum doon na nga xam ne bis boobu na nga ko defaat muy sa bisu tàmbali liggéey def ko ci ndigalu sëriñ bi te xam ne sëriñ bi képp ku jaar ci ndigalam lim la defloo nga def ko la nga bëgg lépp da nga ko ci jële kàddu yooyu na sëñ bi ne woon nañ ko jottali bu noppee jox sëñ Cheikh Abdou Latif ndax suñ kàddu dafa xaw a demee noona mu leeraat ni li ci xaw a ndam lépp ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di sàkku nag ci mboolem taalibe Serigne Touba yi mboolem bokk Serigne Touba yi ñu dimbali ñu jàpp ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha mu yàgg fi te wér liggéey bii mu sembal Serigne Touba te ñëpp gis njariñ li tàmbali koo gis suñu borom dimbali ko ba mu àggale ko na mu ko bëgge te ba ñu am benn gàllankoor waaye moom itam loolu nun taalibe yi noo koy ñaanalale ko bokki Serigne Touba yi njabootu Serigne Touba gépp góor ak jigéen waaye ñaanal kilifa yi diine yëpp Serigne Mountakha mi ngi leen di sant kilifa yi diine yëpp di leen gërëm di leen ñaanal yan bi nga xam ne suñu borom yan na leen ko muy mbooloo mi leen yàlla boole te ñu war leen yóbbu ci yàlla war leen a teete leen ci lépp lu baax suñu borom dëgëral leen may leen kàttan ba lépp luñ ci bëgg suñu borom defal leen ko nañ ko bëgge ñaanal réew mi ñaanal waa réew mi ñaanal jullit yi ñaanal réew mépp ñaanal àdduna si suñu borom def fi jàmm loolu kàddu yi la suñ bi ne war nañ ko ngeen ko jottali ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu yàlla nañ ko teewee nag ni déwén te kenn bañ a manqué ci suñu borom saafara lépp ci barke borom Touba. jërëjëf kon nag bi sëriñ Mamor yëkkate kàddu yu mat lii kàddu yu rafet yii te nii rek la ko sëriñ bëggee woon kon nag ñëpp nañ ko déggee noonu fas ko yéene toppee noonu te nii mu ko waxee rek ñu fas ko yéene def ko ci ndigalul sëriñ bi te rafet ci njort te yaakaar ci barke xam ne buñ ko defee ni ko sëriñ bi diglee barke rek da ci wàcc sëriñ Mamor leeral na ko lu waaye def da nga yeesalaat pas-pas bu yees ci jublu ci liggéey bi te fas kenn ku nekk fas yéen loo ci jëlee nga liggéeyal ci yàlla liggéeyal ci sëriñ Touba la ci des nga jëriñoo ko boobaa yàlla dana ci gàttandoo ak barkeem sëriñ bi kaddu yi nga xam ne nag bëgg naa ko cee dolli mooy nii mu demee gis ngeen ko sëriñ Mountakha lu ko ñor am na ñu ngi koy wax loo bokk na ci lu waat ne ram am njàng sëñ Mamor mii la koy wax loo muy alxuraan muy xasida muy lu mu doon saa suy santaane am njàng sëñ Mamor la koy santaane loo moo tax nag wax kàddu yi jóg ci réseaux sociaux yi ñëpp di wax ne sëñ Mountakha daa santaane am njàng alxames ca 6h30 ak ab lim njàng baax na lool lim ba it fu ko waaye mën a defee baax na waaye nag luy niru ay dajaloo wala luy niru coow wala itam nag waxal sëñ bi lu mu waxut itam da ko dul jar ku am sa yéene ju baax yow ban nga ko wax rek ku ko dégg xam ne lii lu baax la ku ko man def ko waaye nag nañ di waxal sëriñ bi lu mu waxut daal waxtu wane yàgg na ma sàkku ci ñu di ko wattandiku ndax daa mën dem ba mën a jur la neen képp kuy waxal sëñ bi lu mu waxut mën naa dem ba jural la yow mi ko wax loo xam ne fitna lay doon te la ma daan wax it mooy boobaa da nga mere ku la deful dara ndax lu la ca dal yaa ko teg sa bopp kon nañ bàyyi xel ci loolu nañuy waxal sëñ bi li muy wax di yem fi muy yem te bu waxee nu fas ko yéene jëfe waaye njàngum alxamis mii ci tàkkusaan nag moom génnewul ci làmmiñu sëriñ bi kon nag nañuy wattandi ko waxal sëñ bi lu mu waxut ku ko man nag lu baax moom fu ko waaye mane na ko def ndax ku ko mënoon bis bu set da nga jàng alxuraan da nga jàng xasida da nga jàng ak ñaan sëñ bi it am nay xasida yu mu génneeloon boppam yoo xam ne wane woon nañ ko ba móol ko di ko joxe yooyu itam sëñ bee ko waxoon ngir xew-xew bii ñaan yi it bari na fi ñaan ko waaye mën a ñaan mu dellu ci alxuraan wala mu dellu ci mbirum sëriñ bi am na njariñ ak foo ko ñaanee waaye nag waxal ci sëñ bi lu waxut itam mën nañ ko wattandiku ñu sant ñëpp di gërëm ñëpp jërëjëf